noonu mu amee ci woto itam noonu rek la amee ci saxaar yi ñi ngi jóge fu ne ci réew mi dakkuñu benn bis ngir indi nit ñi màggal si nii woto yi ak saxaar yi feesee dara warulu ko lu muy pas-pasub dong yi ak jox guñu jox Serigne Touba seeni xol ak nangul guñu ko nangul ci lu yemul fenn lii dee wone rek wuy si ci wooteb Serigne Touba fi mu tollu taalibi bu ne bis bi kenn desul du mag du ndaw du góor du jigéen biir réew mi ak fu ne ci bitim réew ku ne dikk nga ña nekk ci sori sa di waa bitim réew fan yooyu yëpp ku dikk ci gaar yu mag yi wala ci aéroport yi gis ne teel nañoo dikk te itam fulaal nañu dikk gi muy wane ni bis bi rekk leen ñor nii dongo yëpp def ci dikk gi xam rekk ne bis bi li ci Serigne Touba dëri ci ay yiw ak i xéewal ak i may yuñ ko ci sottil mën naa may ku ne la nga bëgg tey ak ëllëg looloo waral kenn yëgatul sooy barab bi mbaa mettik yoon bi te loolu mooy pas-pas bi fi dongoy Serigne Touba yi wàccee ci réew mi ngir màggal si daara Hizbut Tarqiyyah yi nekk ci bitim réew yëpp Côte d'Ivoire France Amérique Italie ak fépp fu membre Hizbut Tarqiyyah yi nekk ci bitim réew kenn desul ñëpp dikk nañ ci bis bi teel lool ngir waajtaayu safar wi laata ñu yegg ci bis bi fu ñu fi wàcc fu nekk fekk nañu fa ñu leen di teeru ci ay membres yu ñu bokkal at mépp di waajal màggal gi foofu ñenn ñañ ci jot a laaj tontu nañ ci loo xam ni mooy pas-pasu ñëpp di yittey ku ne ci suñu digg bis bi ak niñ ci war a taxawee. gannaaw bu ñu leen nuyoo sant leen ci sargal leen ci dikk tey ngir fekkee si bisu Sëñ Tuubaa bi ñu di leen laaj rek ni nga xamante ni ren moom ngeen dikkee ci bis bi nga xamante ni mooy bisu màggal gi. bisimilah barke borom Tuubaa kon ñu ngi nuyu bokk mu di sar yëpp di leen xamal comme niñ ko waxee woon daaw rek ñun de dañoo jàpp ne moom liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo tax ñu wàcce nu kon nag màggal gi moom saa su ñëwee lu ñu mën a fekk danañ ko bàyyi ñëw màggal ko ni nga xam ne noonu lañ ko noonu la ko Sëñ Tuubaa bëggee ba mu àgg ci anam yi na ko sëñ bi bëggee ñu door a delluwaat ci liggéey yi nga xam ne moom la ñu féetali ci fii ñu nekk ci sori sa ndax fu ñu mën a nekk rek liggéeyal Sëñ Tuubaa moo ñu fa bàyyi kon nag bu fekkee ni liggéeyal Sëñ Tuubaa fu ñu mën a nekk moo ñu fa bàyyi bu bis bi ñëwee rek lu mu ñu fekkeel danañ ko bàyyi lu mu mën di doon danañ ko bàyyi ñëw ci bis bi ba bis bi jeex ñu delluwaat ci liggéey ñu ngi siyaar mu saari yëpp. mel na ni pas-pas bi nga xamante ni moom rek moo am fu ne ci biir daara Hizbut Tarqiyyah yi loolu rek moo am Italie tey ba moo waral tey jii nii ngeen dikkee ñu bëggoon laaj itam ba tey ci ni nga xamante ni mooy màggal gi nan ngeen ko waajalee foofu muy loo xamante ni diiru ban diir la nan ngeen ko doon waajalee ba ni ngeen egsi fii tey ci Sénégal fas yéene jubal Touba ngir sant la Sëñ Touba ci bis bi. màggal gi waaj yi ñu ko waajal moom mooy ni ko daara yëpp di waajale rek saa bu ñu paasee màggalu démb rek tàmbaliwaat nañ ko waajal tey kon bi nga xamee ni jóge nañ màggal rek la ñu tàmbaliwaat dem waajal ko bu ñu fi jógee itam saa suñu àggee rek ñoo ngi ci waat ndax ñun suñu àdduna yëpp mooy waajal bisu Sëñ Tuubaa bi kon moom saa su màggal gi paasee rek bis bu ca topp rek tàmbaliwaat nañ ko waajal dañ koy waajal ci lépp nag ndax liggéey Hizbut Tarqiyyah moom ñëpp ñoo ko seq lépp loo xam ne yi nag luy rafetal bis bi la lu sëñ bi bëgg la ci bis bi lu yell la ci bis bi fu ñu ko mën a amee fu ñu ko mën a xamee dinañ ko jéem a gëstu andil ko Sëñ Tuubaa